kan mooy Cheikh Saliou it mooy koo xam ne boroomum xel la bokk na ci lim ràññi ko mooy xel te yonent bi saa sallam dafa waxoon na benn saxaabi bu ñuy wax Abu Darda daf ko ne dollikul am xel kon da nga dolliku ci sa boroom ak jege nga xam ne kon xel bokk na ci lii xëcc ab jaam di ko jegeel boroomam ci ak yokk ak dolliku am na it feneen fi yonent bi saa sallam waxoon ne yéen nit ñi na ngeen di xellu ci seen boroom bu ngeen amee ay xel da ngeen xam li leen yàlla sant ngeen di ko def waaye su ngeen amee ay xel da ngeen xam li leen yàlla tere it ngeen di ko bax daf caa tegaat ci xadis ba ne nag xanaa xamul leen ne waa sawara sax la ñuy wax sawara mooy dañ naan law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashaabi sa'iir buñ doon ñuy xelloo mbaa ñuy dégg duñ tàbbi sawara kon ndekete ñàkk xel lay tax nit ki dem sawara kon loolu nag xel moom mooy wax nag di ko waajal Cheikh Saliou Mbacké dafa doonoon nit ku amum xel bokk na ci liñ ko xàmmee ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu an muy way juram taalif na téere bi ñuy wax Ikfini ne mag ñi ko mokkal ma jox la ab teg mooy ma neexal la mag ñi ko tari gàtt ndax Ikfini dafa bari ay runge Cheikh Saliou Mbacké tari na Ikfini ci kanamu Sëriñ Tuubaa te njàngum gumba la ko jàng njàngum gumba mooy njàngum koo xam ne firul iji ndax booba dalagut kon kooku ràññiku na ci am xel ba bu ëllëgatee leneen duñ leen am xelama tuut tànk gu man ik fi nii tari ko te dalagoo basin mim demagoo daara loolu day tegtale matuk xel Cheikh Saliou Mbacké it di koo xam ne buñ koy jàng buñ di wax mooy kan mooy koo xam ne bind na kaamil jox Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba mi way juram nekk naag way juróom it fukki at ak yaar muy 12 ans ci biir fukki at ak yaar yooyu bind na ci kaamil bi mu daataan am fukki at di ku mënoon a bind nag te xam bind lool dañu wax ne waa kër Sëriñ Tuubaa yi ci ñi ci dàq bind ci la bokk waaye it bu mu bindee kaamil jox Sëriñ Tuubaa kon ci ngay xamee ne lu mu la nettali ci Sëriñ Tuubaa lee mu nekk waaqi' day nekk lu am ndax benn xelam mate na ko ca ba muy jàpp li sëriñ bi yore ci loxoom te booba dalagul jàng ca ba muy xam ni mu daan jëflante ak sëriñ bi te booba dalagul jàng kon bu demee ba mokkal fi alxuraan jox ko sëriñ Touba kooku lépp lu la nettali ci sëriñ Touba alxuraan ak gën a jafete mën na bu dee xam-xam rek ndax àdduna kat lii rek ko composé da ngay amuk xam amuk man amuk tal Cheikh Saliou Mbacké xam na ci mbooleem xam-xam yi daana wax naan lim jàng lépp def na ko ñetti xaaj wóor na ko ne ñaar yi kenn du ko ko laaj te benn bi ku ñëw ci la lay tontu kon kooku am na xam moom am gi it kenn sikku ko ndax ku dem ba jamono yi nit ñi di am ay 2 tonnes ak 3 tonnes ak 5 tonnes ak 10 tonnes di ko ndamoo yow ngay sa daara ju ne di peese junniy tonnes bu ñu ne am nga àdduna am nga ko moo tax ñu ne kan mooy ku dëdd àdduna ñu ne ku ko am ba noppi wan ko gannaaw kooku moo mën a dëdd àdduna waaye ki ko amagul lu mu la wax wéragul mayoon na ko it ci wàllu waxtaan ku mas a waxal ak foo mën a jóge nag mën naa wax ak yow fa nga ne boo jógee France boo tàmbalee mën na la walla sàngam de jamono sàngam mooy sedd walla sàngam de boo ko seetloo jamono sàngam day tàng géej sàngam de boo fa demee ndox ma nangam la mel nga xam ne yow la nga indi ca France day toog di ko wax ak yow daanukat ba mas a waxtaan ci France bu yàgg mu yuuxu ne ko wuy Mbàkke dañoo àndoon ci sama vacance bi ndax li nga may wax nii moom foofa noonu doo nga la mel daal di yàq wax ja sëñ bi daal di noppi kooku kon boo ñëwoon di ko jaay àdduna boo nee Amérique bu demee yow ci Amérique nga defee ne Amérique képp la sëriñ bi xam soo demee ci Europe noonu boo demee ci Asie côté Asie noonu la ca mel Afrique moom mu waxaale wuñu ko yëpp mën naa toog di la ci wax lu dul jeex te yow nitu àdduna nga
li may fàttali rek mooy am na benn français nitu tubaab ku mosoon a ñëw ci jamonoy élection yi daf ko laaj ne ko yow koy faral laaj bu am solo la sëriñ bi ne ko fa ñëpp fa la ëpp far kooku laay jàpp ne moo war a yore réew mu ne ko noo koy xamee mu ne ko loola mënta wér mukk nag li feek loolu ñuy xëccewukaayu réew mi teguñu ko ciw yoon ba wàññi ko ba kenn ku nekk ñu xam lu mu am waaye daal ne lii ab démocrate moo ko wax tubaab bi loolu la wax sëñ bi moom day li mu waxee diplomatie pire la ndax daf ne fi ñëpp far fi li ëpp far fa laa far kon bu ko neexoon ne ko man diw la bu newoon diw laay wateel rek daal di koy li ñuy wax la xam sponsorisé la xaw ma daal di koy may kii mu ne ko nag fa la ëpp far daal fa laa féete mu ne ko nag loolu du mën a wér mukkit li feeg loolu ñuy foofu ñuy watee man liñ tuddee fi ñuy fare ñu wàññi ko teg ko ci yoon ba kenn ku nekk nga xam li nga am tubaab bi daal ne kii day melow wi mu wane ci kaw bokk teg bi mu wane ci biir te kooku ab journaliste la woon boo xam ne dagg na biyeem réservé hôtelam dagg ceem ñëw Touba ba gis sëriñ bi mu koy door a gis jàppoon na ne kii daal nitu insaan adi la nit ku simple koo xam ne xëy na li ñu koy bëgg a laaj du ci xam dara kon waa adduna jëflante nañ te la mu waxoon ne lu dul diine amu ma cag defar amu cag yàq soo andee sa adduna daal la ca dagan teey ca diine nangu ko dana ci waxtaan ak yow lépp loo xam ne nag diine nanguwu ko doo ko sax ñene wax boo gisee jëmmam ja ndax dafa am hayba ilahiya dafa am tëyug sunu borom daal di koy yëgal alaaji Abdou mu taal otom ñëw ker ba mu ñëwee got yor bu dëgër la fa ñëw sëñ daal di koy teral bi julli jotee tisbaar ñu liqaam ba noppi ñoom ñaar ñu taxaw sëriñ bi daal di koy bëmax ne ko demal jiite ji alaaji Abdou gàntal ñu bësanti foofu ab diir sëriñ bi daal di koy alaaji Abdou daal di koy yebal mu dem sëñ Saliou jiite tisbaar biñ sëlmalee biñ ñuy julli si waat takkusaan nag sëñ Saliou daal di dee alaaji Abdou ci noppam dara alaaji Abdou daal dem jiite ndekete sëñ Saliou daf ko ne jiiteel boo noppee ma wax la li tax ma jiite loola bi alaaji Abdou ne asalaamaaleykum daf ko ne waxal ne ko fay baax yaatu saalihaat waxul dara dane asalaamaaleykum ne ko waxal sëñ Saliou ne ko biig damaa gént bàyyi alaaji Malick ñëw fii ci sama jàkk ji jiite ma te jàpp moo ne da nga ñëw tey moo tax ma jiite loola loolu ci wàllu jëflante àdduna gi nga xam ne diggante doomi soxna ak doomi soxna rek buñ ko andi woon waaye diggante jëflante ak àdduna ci diggante bi nga xam ne tariqa ak tariqa rek buñ ko andi woon waaye jëflante ak àdduna ci diggante ñaari génération yoo xam ne ñoom ñoo bokk benn ñaari doomu aadama yu bokk benn génération lépp day doon lu rafet nganam googee ca la sëriñ bi defee woon ay taraasa boole dañ ko def ay rang ni ñuy defee ay taraasa ñu ko rangale bi añ jotee mu daal di woo alaaji Abdou ñu ànd topp rang man buñ topp tufee lay doon gee ceebu ndawal lay doon bee rago lay doon ba mu jeex ba ay taraasa yu baree bari bool yëpp kees gépp fees dell alaaji Abdou daal ne gees sëñ Maxtaar Kebe ñu mu àndaloon muy jarbaatam boobu ne ko demal wooli ma sëñ Mansour moom mu jot nekk xalifa général dañoo taal oto bi ci digg bëccëg bi dem woyi sëñ Mansour ci waaw sëñ Mansour àndaale big ak këyit di way ndab yi di way bernde bi di ko way naan leen bu doyul ma dolli kon foofu sëñ Saliou dajale na fi ñett doomi sëñ Touba ji doomi sëñ Touba xaqiqatan xalifa alaaji Malick bi doomi sëñ alaaji Malick xaqiqatan ak sëtub sëñ alaaji Malick bi doomi sëtub sëñ alaaji Malick xaqiqatan googu jëflante yaakaar naa dañ naan alxiwaar ñu tuddee maanaam dialogue moom wóoti wu ko daf koo doon moom dafa doonoon dialogue sëñ Saliou dafa nekkoon dialogue bokk na ci suufu si xel comme si fu mu jaamoo yàlla di fa jàngale diine lislaam di fa tarbiya ci anam di ko Sëriñ Tuubaa bëggee nee na loolu mooy solo xel kom nee na jaamu yàlla gi nag liggéey def caa mënta ñàkk daana waxi ne li ci daara ji li ñuy am lim baree duwul ne dajale leen rek ñu ay liggéeykat a tax waaye ñoom ci seen bopp ñoo bari lim bee bari lim bu bari nag bu ñëpp xëyee tool te toolee suñu borom sakkanal ko neen la fay jóge dana bari waaye la mu fay jógee la muy bari nag il faut que ñu seet fu mu koy dugal ku fi mas a nekkal Sëriñ Tuubaa yaa moom loola ku xam foo koy def lam lay wax rek mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ci laa koy def ba mu demee ba toog di Sëriñ Tuubaa it kazalika noonu la ko daan defee saa yu ca jotee dana ko def ci Sëriñ Tuubaa nam ko ci daan defee daana wax naan yéen da ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci man
waaye li ngeen di dunde man maa ko fas yéene sabawloo ci li ma yàllay jox waaye li ngeen may liggéeyal nag ci Sëriñ Tuubaa laa koy def mooy koo xam ne kon jëflanteem ak waa adduna yaatu na ndax jëflanteem ak ay dongaam ci waa adduna lañ bokk lépp lu ñu mës a def nee na leen fii laa ko def ci Sëriñ Tuubaa. li nga xam ni ni la jàppe woon ay doomam noonu la jàppe woon ay dongaam musu mën a dugg ci këram ba xàmmee doomam akub sëtam akub dongaam mënoo koo xàmmee ñun ñëpp ñu ngi woon ci daara yi waaye foo ci ñëwee buñ leen wut kii doomi Sëñ Saaliw doo ko xàmmee ak man mi nga xam ne dongam Sëñ Saaliw la doon xàmmee ñoo bokk fu ñuy tëdd ñoo bokk lu ñuy lekk bu ñuy dem ci moom ñoo fee bokk dem ñoom sax bu ngeen àndoon jëm ci sëñ bax yaay leen njëkk a yàgg ndax ñoom day mel ne lim la may yow dong bi sax mayu ko dong nga xam ne noonu lay yare nit def comme nawle teg ko ca kaw danopi nag defar ko ba mu mel ne ko gënal ànd ak it yee ko nag ba nga xam ni dana yeewu jar ba xam la xew ndax ku mu yar day taxoo yow moom buy ñëw rek nga daal di seen ñuwal ko te lépp lañ koy nettali bu ko defee nag bu boobaa bu dee lu ko jar yàlla bu la yàlla nattu nag ba ab yar marqué fenn wala mu feeñ ndax moom bu fekkee ne feeñul sax mën naa wax mu defal ko nax ko may ko biscuit wala may ko dara ba nax ko waaye bu woogee ginnaaw gi te it ku ko ne damaa dóor day wokk sa ginnaaw xool bu ca yar marqué moom bu soobee yàlla yow ma ko doon jàngal da nga ko rëcc disu la dóor waaye dana la wax loo xam ni boo léegi du doo ko def noonu la amee njëriñ ma di ci gone yi daan wax it ne saa soo toogee ci wetam dégg gone gu yuuxu te jógoo yow boo fay jóg doo forcé daal moom kay bu gone yuuxoo rek boo xamee sëñ bi da nga naan bërit daw donte doo da ngay gis sa loola doo fa def dara sax waaye da nga daw génn ba loola sedd nga soog a dellusi waaye gone yuuxu nga toog ci wetam ne cell dana la wax loo xam ne lii bu soobee yàlla boo léegi doo ko def mais gone ku dégg mu yuuxu war ngaa xam ne du jàmm war ngaa dem seeti ko waxtu wu nekk yittem jëpp mooy donga yi xam nga lim daan wax mooy nañ koy bàyyee alxames talaata waaw nañ koy bàyyee altine talaata àllarba mu di ko dem ci daara yi ak dal bi mu demee ba mën a tura demit bis yooyu dañuy jëli donga yi ci gën a bari dañuy jël oto dem daara sàngam andi ay gone wala sax gone yi nga xam ne ñoom lay soog a joxe ñoom la ñuy soog a joxe ñu daje leen ci kër gi bis yooyu ñoom lay tëjul dama lay nekkal ci kees yi. yar bi lay jiital ci li may dénk ci ñoom mu yar ko mu bi tax seen jikko rafet mel ni mar a mel ànd ak tërbiye leen ci wàllu mbay mi kem li ñu man ak jàngitam moom mooy noonu mu ko wootee woon bi muy yeesal yoonu murid bu mu ko yeesal bu ci loolu la nekkoon daara ji bu ma sene daal ak kuréel bu ma ci mën a yor rek yett lay doon loolu daal laa xam ci moom ba ne ko yàlla xëy ci indiwaat mi ci dëkk bi ci at yu mujj yi def ma yilimaani jàkka jox ma ndigal ci ku ma joxati doomam naa jàpp ni moom Sëriñ Saliou moo ma jox doon kooka ma liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa ci yar ko ak tërbiye ko toqi ko te sàkk ngërëmu Sëriñ Tuubaa kese tax benn intérêt bañ ci am amul internat amul wootee tari amul ay lëkkaloo gouvernement bi amul dugg ci projet amul dara comme xel kom rek nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek ka lay tax a yor gone gi boo wéetee ci kay ne boo wéetee ko ci kay ne soo amee ci loolu ngay wéy boo ñàkkee ci loolu ngay wéy même bu la gone gi doon xas wala bàyyam di la xasit mi bëgg gone gi baax te sàkk ngërëmu Sëriñ Tuubaa tax la koy jaral ñaari daara la fa jëkk a bayee muy daal ñuy wax 8 léegi mu ngi tudd Daaru Xudoos ak ñuy wax 3 léegi mu ngi tudd Touba Belel ku ñuy wax Saliou jiite ak kuréel bi mu bokkal ñoo fa jëkk a dem ci at moom bay fa lañ man ca déwén sa mu tabax fa juróomi daara muy 9 10 6 12 13 soppi nañ tur yi léegi waaye boobu noonu laa ko mën a tënkee ci ak gàttal foofu la juróomi daara yi la daal tabax ci 92 daara yii nag boobu juróomi daara la yii njàpp noonu ndookaa lagan njurul ñaaru daara ju ne dem jël foofa jenn daara ñu daal di créé waat nag weneen jiwu muy ñi ñu koy door a jox muy bi ñu yeesal yoon mu rek ci daara yu bees yi maam daal ci xayma boo boolee catégorie daara ji ak ñi fi yor ay soxna ak jëwriñ ji mag ji yor daara ji ak jàngalekat yi koy dimbali totalement ñetti téeméer lay doon ak fukk ak ñett dëpp li mu werante yi carte gi xëy tool nag nga xam ne moom du yoruñu soxna du ñuy jàngalekat moom ñaar téeméer juróom ñett fukk ak juróom lay doon tolloog saaro laan suñ bi dafa xawoon a fonk dëppale dara ba ni mu làqoo itam yeneen daara yëpp mujj nañ ko sanc muy ba 15 waaye daara yëpp bokk loolu te teewul daara yi ci soow itam daara ju ne lépp te loolu nga yem bi mu fi bàyyi ko daal ñaar fukki daara
ak juróom-ñett yoo xam ne yëpp ñu ngi boole jàng ak liggéey ak bay am na ko def Touba jën moo waa gii daara ju toll noonu def Touba njëriñ daara ju toll noonu def Ngaabu daara ju toll noonu loolu nag bu fekk seen lim bii fanweeri daara ak ñaar yoo xam ne daara ju ne ñett téeméeri nit fukk ak ñett ci waxtu bi muy làqu bàyyi na ko bi waaye sëñ bi nag tàggatoo bi dafa xaw a yàgg waaw xëy na nag dana bari ñoo xam ne duñ ko woon xam ndax xel du ci dem waaye bi mu làqoo nag dana ci bari gone ñu ko xam waaw ndax ci 2004 la jëkk wër daara yëpp daara yi miin yëpp ci Xelkom soññu leen fàttali leen ak teelu bi dajale daara ju ne mbooloo ma fa ne daara yëpp bokkuñu dajale fi benn barab daa dajale daara ju ne mu dem fa fàttali leen ak teelu bi fàttali leen li ñuy wut fàttali leen ni mu àndee ak ñun ak fi mu nu jëmee ak taxaw gi ñu war a taxaw ci kenn ku ci ne boo yiwi ko ci daara ji bul jugati ci li nga nekkan ci daara ji xam le itam ni kenn ku ci ne lii ma wax bu lëntee fi yow ba nekkoo ci lu ko gën a lënt ngay gis waaye lu ko gën a leer du am man rek maa xam yoon ni ma ko war a xamee du ma ko laaj kenn maa xam dëgg yoon te ci laa leen jaarale te mooy yoon wu gaaw yi itam ndax seen digg ak Sëñ Tuubaa kenn fi dox muy sama jëmm ji noonu la ko waxee daara gi ne wax na leen lu mel noonu lu ca gën a tuuti xam na loolu booba nag lu mujj Xelkom moom mooy at mi si Murtala làqoo rek 2006 ca tàmbali ba mu dajale ñi nga xam ne yàgg nañ ci daara ji la jëkk loola saamas gi nga xam ne da leen a nommé woon ay jëwriñ ba mu doonagul xalifa nga xam ne nekkat nañ fi doon ay jëwriñ ba mu doon xalifa mu wéyal loola da caa seppi ay benn nommé leen ñu ñëw ci dëkk bi ñenn ñi mu yebal leen ci régions yi ñenn ñi mu yebal leen ci département yi ku ci ne mu ne la boo demee ñëpp mënuñoo dem ci daara tërbiye ji ña fa des nag ñenn ñi dañuy fay di jàng ñenn ñi dañuy bëgg a jàng duñu am ku leen jàngal ñenn ñi leen di jàngal mënuñoo jàngale ña ca mën a jàngale ko néew mënuñoo yar te yoonu murid yëpp maa ko war a yeesal te taalibe Sëñ Tuubaa yëpp maa leen war a jugal léegi nag damaa bëgg kenn ku ci ne fa ma la yóbbu naqare bu mu la fa tax a jóg ba neex bu mu la ci tax a dolli dara li nga jëlee Xelkom toogal fa nga toog bul samp ab tab la bul woote bul lijjanti bul lënkaloog état bi bul laaj kenn benn dërëm ku la jox sa doom nga defal ma ci lu mel ni li ma def ci yow man loolu la ma wax bis bi may jëlee Xelkom jadduma fenn fi mu bëgg ma toog fa doon fa yilimaan saytul ko loola rek ci laa ne def na ko suñu Alaaji Lo def na ko suñu Xaadim Ngay Geloor ñooñu ay doomi Seex lañu def na ko suñu Saamu Ndoka def na ko suñu Bass Abdou Karim ak ñeneen loolu moom la njëkk a seppi am na ci sax ñoo xam ni ci biir xilaafa gi la leen na may jëwriñ waaye teewul am na ci ñun seppi daal jëlee leen ci daara ji tasaare leen ci réew mi ci date bii ma wax nag ci 2006 ca tàmbali ba la jëriñ nag ña nga xam ne moom it yàggal nañ fa lool ñenn ñi yore soxna ba seeni doom sax di jàng ñenn ñi magee lool ba mata am soxna te nag ak siwuñ nag ci di mën a jàngale ndax jàngale itam du ñëpp koy def waaye nag ñëpp dañu réer waaye nag da ci am ñoo xam ne seen alxuraan mujjut àgg ñu continué ni ci tërbiye gi ñooñu nag mbooloo mépp la dajale ku bokk ca mag ña rek ak si ci as bi mu wax indi leen ci kaw yooyu indi leen këram berndeel leen dalal seen xel daal leen di gërëm xamal leen ni leen dama bëgg ngeen di gunge gone yi bañ xam yoon wi xam fi ñuy jaar léegi nag li ngeen war a leen liggéey mat na ci daara ji li ngeen leen gunge itam doy na léegi nag dama bëgg ngeen ñëw jot seen bopp Sëñ Saliou du kenn ndax la mu njëkk a def mooy dañuy du ma leen yebal ngeen dem seen kër bokk yi di bokkloo ay pantre wala ñuy génnee nit di la fat jënd naa kër yu bari te bi ma koy jënd taalibe yi rek a taxan ma di ko sabab léegi kenn ku ci ne na wut kër gu mu ne ci kër yooyu ba ma wax ko fi ni muy def fii sama daara ji nekk muy Mawaahibu nga xam ne fa laa jógee nii daara suuf sooso la daal di natt daal ni ko amutoon kër nañ la fa jox kër ku ne mu jox la dundub ren ak déwén waaye nag pàkk kese la jox la dépasse ren ak déwén jox la machine bu bol marché bi nekk gaar bu mag mu daggee leen ko daal nag ni ngeen góorgóorlu wàcc daaw na ci gën a gaaw gërëm naa leen bu baax mu daal di yëwee Sëñ Muntaxa Basiru mi nga xam ne moom la joxoon ndigalul taxawu jullikaayu koor yi ak tabaski yi ak bu ñuy waaj a woor mu wax li ñuy def ci koor gi fii fi jumaa ji mu ne ko nag léegi digal naa la
nga noppalu ci tari ko defee njariñ moo tax koor googu si mun taxaw di ko si fii koré gay boo ko seetloo ba ñu jullee ba noppi suñu maam nañ dem ba fa sëñ ba mujj liggéeyal boppam koré googu itam ci la xam ne ni kenn ku ne sàmmal sa bopp fexe ba mu teggin te bàyyi liggéey jaamu wala taaliban biir asaba daal di ñaan loo xam ne bii ñun ñëpp dañ ko bàyyi xel waaye nag ñaan suñu tubaab yaa rabbi halil muridina maha fi yini wasam lañ maha maanaam wane ni yàlla na yàlla dajale mboolem yoonu murid ñëpp te aar leen wax jooja moom la mujj wax ak mbooloo bi ñu demee ba digg bi am ñaar fukki fan ak juróom mu digle ñu teg xeeru lijjanti tëri yi mu bëgg ñu lijjanti ko muy fépp fu ab 30 mètres nekk rek jóge ci corniche bi wuti 120 mètres ba ñeenti xibay dëkk bi daj na fa tëri dem loolu itam amoon na xekkam boo xam ne man bokk naa ci ña ko xam te mu wax leen ko dani njaayum kër Tuubaa yi tere naa ko ba tàyyi mu tëj seetlu naa nag ni ñiy jaay dañoo gis kuy jënd waaye bu ñu gisatul kuy jënd duñu jaay léegi nag ñiy jënd li leen tax di jënd wéesul bëgg a jege yoon wu mag wi ak bëgg a jege jaayukaay yi ma bëgg nag fu kër sori ab tëli dem fa jaayukaay yi dem fa hôpital dem fa bu boobaa koo fu may kër dana fa toog waaye fii ñu ci bari fa nga leen bëgg a yóbbu sori gaa yi tax ak tubaranke ñàkk mën a ñëw mooy nag loolu laa koy dindee bu ma tëlee fépp fu ne mu yóbbu fa courant yóbbu fa ndox koo may di kër dana fa toog kii jaay du gis ko jaay ku jënd loolu nag jëru ko mën ci bis boobu mu wax nag bi ñu asiko nag juróom defe naa bisu àjjuma la boobaa tam am na ci xikam ndax ñu bari dama bëgg ñu léemul ma dëkk bi waaye la mu wax ni nañ ma ko ci fasal mooy naa ci am ngërëmul Sëñ Tuubaa waaye booba mi ngi sarax mi ngi ñaanal boppam ba mu dellusi waat na la moo tax Tabaski googa jëru ta wax ba ñu ñëwee dañuy baax na wax li ñu gën a marqué ci xalaafaam de man sama wàllu bopp laay wax ndax ñun dañoo nekkoon ak sëriñ bi mu ñuy liggéeyloo ñu nekk ci jëwriñ ci daara ja Hizbut Tarqiyyah ànd ak liggéey bi fu ne fekk nañ ko fa lu ne def lañ ñëw guddi gu ne fekk nañ ko fa li ma njëkk a marqué ci moom mooy ni mu bëgg woon xasida yi ni mu ko fonke woon guddi gi ñu ko njëkk a jàngal nga xamante ne nii moom moo ñu ko nettali ñuy jàngal sëñ Abdou Khadir ci biir kër gi booba moom moo ñu nettali ne moom daa jege di jege ba jege miiru ba mel ne luy gën a jege miiru kër sëñ Abdou Khadir ngir teewlu njàng mi loolu moom moo nu ko nettali kon loolu xasida yi ni mu leen jàppe woon ak ni mu bëggee woon liggéey bi ak ni mu ñu taxawoo woon ñun moom amuñu ku dul moom kon bisam bu ñëwee tey jii war nañ koo fàttaliku bu baax ci jàng alxuraan ak jàng xasida ak ñaanal ko salaatu ala nabi defal ko lu ñu xam ci lu baax war nañ ko def ngir xam ne moom ni mu ñu taxawoo ak fi mu ñu féetee bari na kenn ku mën nañoo wax ne kenn féetewu ko ndax mu ñun bañoo gimmi rek daal di tàbbi ci moom. sëñ bi moom jëruñu ci wax kenn ci waaye mën a wax rek loo gis la li ma ci xam rek li ci ñëpp xam waaw yërmande jaag tabe gaag yaatu gaag lépp daal ndax xale gan ñaar bu leen di woon sax nangu kenn rax leen ñoom rek lay nangu ñëw ñoom rek lay wax mu ne baax kenn raxul leen waaw am na ku mu mos a wax sax ne ma ci nga xam ne ci kër gi lañ nekk mën naa wax tur mën naa bañ a wax tur ndax dafa am ñaari xale yu ci rax te bokkuñ ci dongo yi mu mel ni da leen a génnewu bu mu ko jibee mu ne ko ñii moom lañ ci doon ñaari ñooñu ndax xanaa xamu ne ku bokkut ci man bu ma ko gisee ni gaynde lay mel ci man waaw xam ngoon ñu ngi mel ni ràññi na ay ñoom waaw maanaam daal ci gàttal mënuñ ci wax dara rek ndax waaw fonkoon na gën a baax waaw waaye fi ñu féetee kenn ku ne fa mu la féetee yëpp nga ne yow rek la fa féete loolu sëñ bi moo toll noonu moo mel noonu. waaw gis nga dama amoon chance su mosoon ñëw yendul si Serigne Saliou fii ci Touba yàgg na lool booba gën naa nekk xale laa woon sax sama papa ma indi woon ba ci moom ma nuyu ko ci boobu jamono Serigne Abdou Lahad moo doon xalifa bi mbaax daal lay mën a wax ci yoon wu ci wax bu gàtt ndax soo li ñuy wax soufisme qualité yi ñuy séenu ci soufisme kooku ñi mos a jege Serigne Saliou yëpp seetlu nañ ko ci moom mbaaxam ak bëggeel bi mu am waxuma la rek sax ci doomu aadama yi waaye lépp lu yàlla sàkk kooku dafa daan feeñ ci moom su ma doon wax français dama naan dafa daan respirer bienveillance boobu ci tout ce qui était les êtres vivants
loolu moom lay fàttaliku ci moom soo ma ne woon benn kàddu rek ma ne la mbaax. li ñu gën a ràññi ci moom mooy jikko yu rafet jikko yooyu nag dara jiituwu ci yërmande ju nga xamoon ne ëmbal na ko jaam yëpp mu amaat it jeneen jikko joo xam ne ku jaxasoo moom ku ne danga ko bàyyi xel muy teey gi mu teey ak dal gi loola moom bokkoon na ci man jikko yu ma ràññi lool ci moom mooy koo xam ne itam moom daf ñoo dimbale ci daf ñoo yee ci li ñuy ànd ak Sëñ Tuubaa ndax daanañu xamal ne seytaane mooy def saabu suñ bi ma saa digle lu baax day daal di jóg nag di waxtaane bay naan kii lu ngeen ko mën a royee maanaam day mel ne day dàq seytaane day dàq kuy jéem a roy sëñ bi te sëñ Saliou moom xamoon na ne ni nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam màgge teewuti suñu borom lañu ne royukaay laa ko def ndax daf ne laqad jaakum rasulun min anfusikum ki ma yebal ci yéen nit la koo xam ne xam ngeen ni waajuram mu nekk ak yéen kon dama bëgg ni muy defee ngeen koy defee ni muy waxee ngeen di ko waxe noonu itam la tànnewaate Sëriñ Tuubaa mu ñëw bay si tool yoon ko bu roy ko roy woo xam ne gisuñu ku ko mas a royee noonu yi ba moom itam mu mat roy koy sëkk yàlla tànnal ñu ko muy suñu muur muy suñu wërsëg bu seytaane taxawee nag si mel ne di ñu bëgg a taqaleeg roy Sëriñ Tuubaa moom yi mel ne wëreesu koo roy loola kon moo tax sëñ bi daal ñu wax ne loolu moom ñun buñ sa nekk buñ ko jàpp nañuy jàpp ne Sëriñ Tuubaa ku ñuy roy la ku ñuy liggéeyal la moom yi nag da ko mën a roy lool am na bi sax ma wax ba egg ak moom ci loolu ne ko ñun day gis ñu Sëriñ Tuubaa dañ koy dégg rek waaye nag ñoo ngi lay seeral ne mboolem loo xam ne mas nañoo dégg na Sëriñ Tuubaa daana ko jëf mbaa mu di ko wax mu yow buñ la gisee loolu ngay def loolu ngay wax mu la na loolu de bu ngeen ko seeral rek alhamdulilah ma ne ko loolu moom yoon yëpp seeral na la ko te loolu boo ko xoolee daa feeñ ci doxin Sëñ Saliou muy lislaam ju mat sëkk ëmbuk taaliba gu rafet kon noonu la doon dunde yaakaar naa kooku bu ñëwee lii ngeen def itam lu am solo lool ñëw di ko fàttaliwaat nit ñi ndax kooku moom roy na Sëñ Tuubaa bu baax a baax te ñoo ngi doon gis ñu ko doon roye. xam naa ne moo jiitu woon ci yëkkati jàng xasida nii ñu koy jàngee loolu yaakaar naa ne kenn ëpp ci yitte Cheikh Saliou da ko jiitaloon ci yitte jàng xasida nii dong yi dafa ñetti xaaj la xaaj bu ndaw ñu topp xaaj bu mag dañ daal boole seen jàng xasida loolu itteem moo ko xalaat yooyu bëgg koo fàttaliku ñu ko ñuy fàttali sax waaye ñu ko fàttali di ko gën koo yeesal bëgg-bëggam boobu jàng alxuraan jàng xasida loolu lu ci waay mën rek kem kattanam muy mbooloo mu dul mbooloo lu ci waay mën kem kattanam rek na ca bu dee mbooloo na ca def itte bu ma sëkk soñu ca ñëpp bu dul mbooloo yi na ca nekk di ko xamal benn xasida ñun mooy suñu xaas ci mujj gi ay ci yëpp bu set def dara mu ne maa ngi yéesal li ngeen loola di ko def ajjuma ju ne ma nekk ci digalul kon nag loolu lépp wéy na Sëñ Saliou soññ ci lépp soññ ci islam soññ ci sëriñ bi soññ ci taalibe bi soññ ci xam-xam mënu su ko yéen mënu ma ci wax